moo waral garab yooyu te garab yooyu dañ ciy def bari na dañ ci faj faju cosaan lu demoon ni hémorroïde dañ ko ciy faj gis nga maa ngi lay wax lu doy waar hémorroïde ak ndoxum siti lu doy waar a ngoog góor ñu bare ñi nga yaakaar ne dañoo néew doole baa ñu néew kàttan ndoxum siti moo dugg ci ñoom te ndoxum siti mu yàgg ndoxum siti mooy ndey feebar yi mooy dugg ci yow def loo dem ba def loolu hémorroïde dinaa la leeral ndoxu siti tuuti nag soo ko dugg ci hémorroïde gis nga ndoxu siti li mu mën a yàq ci nit ki dafa bari xanaa xamuñ ndoxu siti da joxe umute kumu doo yor dara da la koy def yàqu-yàqu da koy def ci yow day téye kartan da la koy def parce que sa sidit yooyu sa kii bi war a jaar pour am doole sang bi war a jaar pour am doole ndoxum siti da koy rey bu ko defee yow mi góor sax pour nga jugal normal sax du yomb waaw pour nga jugal normal du yomb da ngay néew kàttan mën ngaa lekk yàpp ba rek yaakaar ni tey nga def lu la neex waaye da ngay mujj yow yaag ku lekkul yàpp a yem kon ndoxum siti moom li ci tënku noonu dafa bari kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax li koy mën a indi bari gis nga nit ñi ndoxum siti dafa dem ba dafa nekk loo xam ne jigéen ñi nga xam ne dañuy xeesal gis nga deru ndoxu siti der bu ñu rek ko attan da ngay gis jigéen gi xeesal jekki-jekki tànk yi newi wala mu jekki-jekki loxo yi newi baa muy génn ay wala nangam loolu lépp ndoxum siti parce que der bu dëgëran ba naan téye loolu da nga koo dindi teg beneen der kon coono mën na la cee dikkal ba ca des mooy ki nga xam ni góor gi nga xam ni yenn lekk yi nga xam ni baaxul ci bi ndax góor benn butit la ndoxu siti day dem ba jàpp jigéen ji nga xam ne day war a sëy di yëg bànneex ci borom këram te du ko yëg ndoxu siti day jàpp jigéen ba nga xam ni ñàkk am doom sax ndoxu siti mën na la ko indil ndax feebar yu bari ndoxu siti moo koy créé ba mu dal la boo ko defee yow dootoo mën a am doom bi nga mel ni hémorroïde wala fibrome wala leneen ak leneen ndoxu siti moo koy indi ndoxu siti day indi ba nga xam ni yow mi nga xam ne yaay jigéen booy sëy ci borom kër doo koy méttit nga ci gën a yëg ko bànneex méttit nga ciy yëg bu méttee métti wala ngay xaw a xat wala mu ne indi jafe-jafe yooyu yëpp da ciy taxaw mu ne la tànk yi xar wala loxo yi xar ndoxu siti yëpp da koy def léegi nag yooyu bu dajee ci yow ñun am na garab goo xam ne dañ la koy jox nga koy naan yàlla xam na ni boo ko naanee incha allahu taala yu ci bari ci ndoxu siti dina dañ ci yow ba nga xam ba nga yëg ni lii dañ na ci yow boo nangoo topp traitement yi te nangu ñëw déglu nangu ñëw suivre ndoxu siti boobu lan la cay wax nga koy def da nga ci yëg ak tan gu mat sëkk di nga ko ci yëg waaw kon ba de li nga xam ne mooy hémorroïde moom dafa nekk jàngoro joo xam te ne téye góor rek moo ci gaaw mooy indi feebaru ndigg nga yéex a digérer day dem ba tënk estomac sax moom hémorroïde te dafa nekk picc boo xam ne ci biir lay nekk am na yoo xam te nag externe ak interne léegi nag bi nga xam ne dafa nekk ci biir ak bi nekk ci biti yëpp picc la bu fekkee yow picc bi tànk mënoo koo toj mënoo faj hémorroïde mënoo koo faj tànk mënoo toj picc bi mënoo koo faj te hémorroïde li mu bëggul dafa bari bañ day bañ lépp loo xam dañ koy lakk lu ñuy lakk rek hémorroïde da koy bañ maanaam comme gerte gu ñuy lakk wala mboq mu ñuy lakk loolu lépp hémorroïde da koy bañ wala yàpp da koy bañ wala diwliñ ba fariñ hémorroïde day bañ loolu lépp yow nag boo ko xamee te amoo ko te fajoo ko mën na laa indil gàllankoor comme ñàkk am doom gi wala nga tële doo man dara sa jabar hémorroïde dala ko indil wala ndiggalu metti foo toll day wàcc ba sa tànk yi jàpp sa wóom yi yooyu yëpp ngay tàyyeel hémorroïde da koy indi ngay gaaw di nelaw tamit hémorroïde da koy indi foo toog rek da ngay nelaw doo man dara sa jabar day solo ba jekk nga ñëw nga nelaw xarang loolu hémorroïde da koy indi nañ ci bàyyi xel hémorroïde li muy indi mën a indi bari na trop sax kon na ko nit ñi faju hémorroïde nag moom li ma la wax rek tànk mënoo toj picc bi mënoo koo faj ndax picc la bu génn ci yow léegi picc boobu nag am na ñoo xam te ni comme boo demee ci fajum tubaab da ngay bu génnee sa ginnaaw jox la benn pommade boo ci diw nangam da koy calmer hémorroïde da ngay toj picc ba la ca biir yëpp dañ loolu mooy faj hémorroïde boo ñëwee ci ñun yàlla xam na ko li ñu lay jox benn téere bu ñu la jox nga xooj ko boole koog daakaande werek ak sungufu lay dóor 1 mois nga koy naan boo ko naanee 1 mois bu fekkee dañ na ñu xam ne dañ na bu ñu xam ne boo ko naanul da ngay continuer traitement bi parce que ñun dañoo bëgg lépp lu ñuy wax rek mu nekk loo xam te ne lu ñu xam la bëgg a siiw wala bëgg dara du tax ñu wax loo xam ne nekkul ci ñun boo ñëwee traitement bi lan lay toppaloo boo ko toppee boo gisul dara bu ñu dijjanti bu fi ñëwati boo ko toppee boo ko naanee 15 jours ni la ko waxee boo gisul dara ci li ñu la wax bu fi ñëwati bu ma woo bu la neexee fu la neex dénoncé ma fa man naa ko wax man seen jon képp koo xam ne yaa ngi fi ñëw ngir hémorroïde te boo ñëwee 15 jours gisoo sa bopp bu la neexee bu fi ñëwati te laaj ñu ci kenn dara tamit comme noonu ñun duñ laaj kenn dara fay aajo jaam ñi rek moo ñu tax a jóg ku fi ñëwit dina la tawat sa garab ni nga ko war a kii loo joxe ñu xam ne loolu nga joxe noonu la ñuy faje hémorroïde waaye ku mën a toj picc bi rek mën a faj waaye bari na ñoo xam ne nag da ngay daan hémorroïde naan garab gi façon garab gu ne nga yëpp ko sa koll bi
mu indil la ay ballonnement indil la biir buy ngelaw foo toog di ngelaw yooyu yëpp ñu jël garab yoo xam di ko naan nañ bàyyi loolu. fan yii dafa am benn waay bi fi ñëw ne man daal daa am garab yu ma naan waaye sama biir depuis ma naanee garab boobu ba léegi mënu maa fexe ba mu taxaw Gàmbi la jëlee garab yooyu Gàmbi dem ba Gàmbi ngir wuti garab te garab yi ne fii tout près mooy ñàkk xam gi moo tax ñu bëgg ñëpp mu leer ci kanamu ñëpp. hémorroïde bu sooba yàlla ak yonente bi bul na koy fajal incha allahu taala boo ñëwee ñu fajal la ko ba mu wér bu dee bi nekk ci biir la wala bu nekk ci biti boo ñëwee ñu fajal la ko kooku moom na ko ñëpp bàyyi xel boo ñëwee ñu fajal la ko faj gu baax nga féex dootu la dal bu soo yàlla te bu xasee dañ ci yow ci yow dootul ñëw waaw loolu daal hémorroïde moom xam nañ ko ci kon na ko ñëpp bàyyi xel ba ca des it mooy nit ñi lekk di yéex a digérer am ngelaw ballonnement sa biir bi riir foo toll di jooy yooyu yëpp feebar la boo xam te ni lay ndey ji yëpp mooy sudisa kon boo reyee la nga xam ni fa la feebar bay jógee parce que tene wóorul wér moo wóor da ngay rey fa feebar bay jógee ndax gàncax bu fekkee da ngaa bëgg a rey da ngaa bëgg a rey meññeef bi te réyoo taat ba graine ba reen ba racine ba nga xam ni mooy meññal gàncax ga mënoo fexe doo am gàncax kon nañ fexee faj li nga xam ni mooy ndey feebar bi buñ ko fajee ba pare dindi lépp loo xam moo nekk ci biir bi bu ko defee nga am jàmm